am solo ci wàllum ka nga xam ni dafa commencé nekk ci xat-xat mooy ka nga xam ni dafa tàmbalee fay la koy taal ci lu gaaw waaw ka tàkkoon ba noppi nar a fay wala ki nga xam ni dafa bëgg a tàkk gis ay mbiram am tawféex am xéewal gis ay mbiram am soppeeku moo xam ki nga xam ni ay mbiram dafa tàkkoon muy jaayam neex loolu wala ki nga xam ni dafa nekkoon tim liggéey bi neex loolu ak wala ki nga xam ni daa nekkoon di yëngu ci dara loolu neexoon loolu jekki saay tàmbali di diig incha allah tey ñu indi leen ci mbir mu am solo am njariñ te lépp rek ñu koy delluwaat si ndey di mbir liggéey kon tey mu doon vidéo bu am njariñ am solo ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax te di leen wax ngeen bàyyi ci xel ndax am na njariñ am na solo lool kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. di leen sant di leen wax ni lépp rek yéen la jërëjëf kontaan nañ loolu dégg nañ comme saa su ne tey nag li ñu indi doon mbir mu am solo am njariñ xam naa dañ ci àgg léegi mën a delluwaat ci liggéey bi tey mu doon bésum mbégg bés bu xéewal dinañ ñaanal yàlla defal leen jàmm ak xéewal di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yàlla def sutura di ko sàkku ci réew mi yëpp di ko ci ñaan di leen wax ni lépp gis nañ ko lépp nag yéen la lépp yéen a baax ndax ku baax lu baax rek lay gis tey moo waral ñu indi leen mbir mu am solo gaaw lool ci ka nga xam ni bëgg na gis boppam ci la nga xam ni moom la nekkoon di ci gis boppam moo xam dañ ko woon ci bar moo xam lépp loo xam ne nit mu def ko def te mu mën a delloo nit ginnaaw rek lii bu ko jëfandikoo dana gis ci moom ab yokkute gu ko yéem lii bu ko jëfandikoo dana gis yaa nga xam ne moo di gàkk-gàkk ya ko delloo woon ginnaaw denc ci moom ba set wecc suñu borom yëkkati ko waaye boo xam ne dana ko yéem lool tey lii doon vidéo bu am njariñ am solo bëgg na ngeen bàyyi ci xel lool defarin gi jafewut yomb na bu ko defee am nga sa juróom-ñaari sondeel mu di set ki nga xam ne am nga sa set sondeel bi njëkk sondeel yi ni nga koy jaar ni nga koy liggéey mooy dangay jàng faatiya ba mu jeex boo jàngee faatiya boo mënee yaasin nga jàng yaasin benn yoon boobaa doo ci teg dara boobaa bu nekkee yaasin nga jàng boobaa dangay taal boo jàngee yaasin ba noppi rek dangay taal sondeel du danga ko ci ëf dangay jàng yaasin rek nga taal sondeel bi nga sànni yaasin bi ëffoo tegoo fenn danga koo jàng ba noppi nga taal sondeel nga sànni bu nekkee nag mënoo yaasin boobaa nag danga jàng faatiya ba mu jeex boo jàngee faatiya ba mu jeex nga jàng isaa jaaxa nasrullaahi ngay jàng ba mu jeex yaa ngi jàng isaa jaaxa 10 fois moo di fukki yoon moom nga koy jàng boo paree nga teg si lixlaas fukki yoon nga daal di taal nga sànni ci ndox mi waaw dangaa gis ñaar yi benn bu nekk kon exemple ki nga xam ne mënul yaasin daf cee jàng isaa jaaxa 10 fois kon première fii jàng naa isaa jaaxa 10 fois ak lixlaas 10 fois ma def deuxième ma jàng isaa jaaxa ak lixlaas 10 fois ma def bu nekkee nag dama mën yaasin boobaa du aju ngay jàng isaa jaaxa dangay def bu nekkee dama mën yaasin mënuma isaa jaaxa damay def yaasin boobaa lixlaas bi du ñëw yaasin kese laay def faatiya yaasin waaw noonu nga koy jàppoo biir nga def sa isaa jaaxa def sa lixlaas nga def ki nga xam ni isaa jaaxa kii bu nekkee wérd googu sonalu ko comme que yaasin guddul noonu sax 83 aaya la guddul noonu kon boo teyit macha allah gaaw na loolu ci mbir mi ki nga xam ne nag mënu ko recto verso waaw baaka ñaari boor la boo jaaree nee dagg boo jaaree nii dagg waaw nga jàngaat ko fukki yoon faatiya fukki yoon xulluwa la waxat mooy lixlaas fukki yoon nga jàng isaa jaaxa fukki yoon nga daal di sànni sondeel bi noonu nga koy jàppoo di ko jàppoo noonu ba juróom-ñaari sondeel yépp mat léegi nag nga daal di jël nag sondeel yi ni nga ko defaree nga daal di koy tiim nag nga ëf ndox mi ba mu yëngatu comme ba ndox mi yëngatu
nga daal nag wax nag léegi sa soxla yi nga bëgg yëpp ak xat-xat yi nga nekk nga wax ni suñu borom mi la si dugal ak mi nga xam ne moo mën a génnee ku nekk nga ñaan ko mu génnee la ci xat-xat yi te indil la xéewal te bum la ci mës a dugalati si sa dund mu leeralal la yoonu xat-xat wi leeralal la mbiri ba mën la wan ban yoon ko mën a jaar ba mën a génn ci xat-xat yi nga ñaan ko mu doon ñaan koo xam ni danga koy ñaan ci suuf wala nga ñaan ko ci kaw yëpp baax na yaa xam sa xol nga koy ñaan yaa xam danga koy wax ba koy dégg say nopp waaye boo ko mënoon nag di ko wax ba koy dégg say nopp moo gënoon ci ñaan goo xam ne danga koy wax xooloo nit ak fa tëdd xooloo ni yaafu wéet danga koy wax bu koy déggal sa bopp ñaan googu moo gënoon waaw bu ko defee boo ñaanee ba noppi say soxla nga daal di ëf ndox mi waaw deuxième fois bi noonu nga koy defee nga ëf ndox mi boo sa noppee nga yëkkati kii nga teg ko sa néeg wala nga génnee ko ci biti nga teg ko waaye foo ko teg baax boo xëyee suba nga sangoo ko boo ko sangoo ba noppi nga daal di comme xëy nga suba boo xëyee suba boo koy sangoo da ngay génnee sondeel léegi da ngay jël ndox mi nga sangoo ko boo jëlee ndox mi nga sangoo ko nga daal di jël sondeel yi boo koy saraxe nii nga koy joxe ni ma ko téewee nii sama loxo joxoñ ko nii ngay joxe sondeel bi fay tàkk mooy féete si yow fa nga xam ni tàkkul mooy taat bi waaw ngeen jéggal ma ci wax ji bu baax mooy kon boog fi muy toogee moom bokk ci boppam moom ngay joxe gone gi téye ci wala mag mi téye ci wala xale bi kooka sarax nag baax na nga jox ko mu téye ci waaw mu jël sondeel waaye fa nga xam ni mooy tàkk mooy féete ci yow waaw tey loolu lañ leen indiloon mu doon mbir mu am njariñ am solo di doon vidéo bu gàtt di leen wax ñi nga xam ne bees nañ ci seen ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné like vidéo partage ko di leen wax bu beneen yoon incha allah jërëjëf lépp ci yéen la leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm ak xéw dafa leen mucc ba ànd ak mas